dalalaat ak jàmm ci seen biir Leader TV di wax ne bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu ñu ñëw ak ci l'international sénégalais bi doomu Ndar bi ñu gën xamee turu Ismaïla Sarr moomee di Ismaïla Sarr nag avenir am leeragul foofu sa Angleterre gannaaw bi nga xamee ne Watford wàcc na sa Ligue 2 ba. Gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci l'international ivoirien bi Yaya Touré mi nga xam ne naan Sénégal équipe bu baax la yor ci coupe du monde bi surtout mën na compter ci l'international jouram boobu di Sadio Mané. Gannaaw loolu ñu ngi fay gis Neymar ak Paris Saint-Germain googu gannaaw bi nga xamee ne ñu ci bari ñoo ngi wax Neymar day dem. Stade ñu ñëw ak ci sunu lamb nag ñu ngi fay liir xale yooyu nga xam ne yàgg arène bi ci ñoom lay mujj ji ñu gën ko xamee ci Franc Sokh Ada Fass ak Coly Faye ba tey journal bi ñu ngi fay liir kookee nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak jàkkaarloo bi nga xam ne war na ko jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé jàkkaarloo bi nga xam ne war na ko jàkkaarloo Modou Lo. Naaw suñu làmb ñoo ngi jëm ak Rewmi Quotidien nag mu ngi ñoo ngi fay fekk Edouard Mendy moomee nga xam ne mi ngi tàggatoo ak benn koo équipe am gannaaw loolu ba tey mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé demoon na visiter kooku nga xam ne mooy di Oumar Daf nekkoon international sénégalais ba tey Rewmi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kookee nga xam ne Habib Beye jot naa jël kooku nga xam ne Alioune Fall nekk international sénégalais ñu formé ko fii di Étoile des Lusitana gi nga xam ne moo doon final Coupe du Sénégal ak Casa Sport gannaaw loolu ñu leen di jaajëfal di wax ni ngeen yokk abonné yi